liñ fi dajale mooy jàmm rek la. Lii nu fi dajale mooy route bi. Route bi depuis 1964. Nous ni on est 1961 jusqu'à présent quand on est 64 ans. Ñoo ngi ci juroom benn fukki at ak ñeent. Kon bu ñuy gisee tey nu ànd ak xale yi c'est parce que jàmm rek la. Ndax tey nun suñu potentiel lu dëkk ressource mooy xale. Kon nun mag ñi fokk nu taxaw gunge xale yi. Xale yi li ñuy wax route bi bañ koy defar boobu ñii ñëpp kenn ci ñoom judduwul. Ndax nun ñu nong ci 5 ans kon ñoom juddooguñu. Te fii diñ liñ fi indee woon moo di mbay. Nun suñu village natal mooy ronk. Ñu transféré lay indi leen fii 7 kilomètres suñu diggante ak Mundo. Moyen de 4 kilomètres ñu ñëw baare que nun amuñu route. Tey production bi wolof yi léegi nun li nuy bay fii comme ni ko am waxee noo ngi ci juróom benni téeméeri hectare. Production bi fi génn am-am bi fi génn bare na mais pour mu génn bu nawetee du génn. Nun fokk même boo pesé da ngay stocké ba nawet bi jeex nga soog a génn. Route bi bañ nga defarul nun même boo ñëwee guddi Mundoom doo dem Delta. Boo jógee Delta bu fekkee yàlla dogal na ci diggante bi Mundoomees am na ku am kuy am doom wala ku feebar guddi muy nawet kenn du dem fenn. Amuloo lu la yóbbu. Fii mënuloo ko xuus di ko dox di dem. Boo yow amuloo yoon amuloo dispensaire kooku enclavement boobu amatul sax ci adduna bi léegi. Boo seetee sunu diggante ak Kasak nun dañuy rataase ci Kasak. Fa la xale yi di jànge fa la ñoo fajoo mais bu guddee man am naa benn goro ba nga xam ne bu muy am doom timis mais bu ñëwee foofu yooyu ko doon mat man mii muy matt rek danger la ci moom waxaatuma ki nga xam ni dafa nekk jigéen. Comme ñun foofu lañ nu yóbbu kon route bi nécessaire la pour ñu defar ko mu yegg si ci nun même pas 4 kilomètres kon defar ko loolu moom yomb na ñun loolu dong mooy suñu problème. Kon monsieur le président de la République ak monsieur le premier ministre chef du gouvernement nun suñu problème mooy même pas 4 kilomètres que ko rattaché ak fii nu taxaw tey. Ku ne xam na ni lii ñi defar nii bu ñu ko rattaché ak pont bi pont bi même bu mënul nekk pont na nekk pont à pied ba nga xam ni nit ñi mën nañ ci dox ci tànk di dem Kasak wala di dem Fenin. Parce que ñun bu ñuy tukki oto bi ñuy yóbbu Ndar wala Ndakaaru Kasak la ñuy jàlle mais bu dee guddee doo dem te voyage fu nekk la lay bett mën nga jógee voyage ñëw mais doo ñubbi. Il fallait que nga fanaan ci biir Kasak wala nga fanaan ci tàkkal dex bi. Loolu nag mooy suñu problème bi tax nu toog fii di wax. Waaw yoon wi moom mënta ñàkk daar daar dañ ko war defar lii rek mooy suñu problème. Wàllu pont bi élève bi tamit bu ñuy jàng risque la de. Waaw problème parce que boo gisee ñu amoon problème boobu mais boo yi bu ñuy jàng benn gàllu mbul la ñaamee woon. Gàllu mbul boobu indi na fi ay danger yu bare ba gannaaw gi nag état bi indi fii bateau bi fi nekk mais bateau bi ba tey mënul yóbbu élève bi. Parce que 200 quelques élèves su xëyee war jàngi ñoom ñëpp bu ñuy ñëwoon doowee duñ jàngi. Toujours prof yi dañoo rapproché boo yi dañoo tardé mais boo yi li la leen di tardel yëpp nun xam nañ ko moo yoon wi la. Te foofu ci collège bi bokk nun ci élève yi nga xam ni meilleur élève yi nekk foofu nun sunuy doom bokk nañ ci.